2012 gouvernement bu Sénégal sumbon ay liguey yu am solo ci walu ndox ci kawgi jaar la ko ci programme bu ñuy wax programme d'action prioritaire bu PS lolo waral ñu tabax wala yéssalat lu tollu ci 334 forages 222 réservoirs yok tamit ay jouni kilomètres ci wo yu ndox mi jaar liguey yu am solo yoyu ñu def té ñu xayma ko ci lu tollu ci 400 milliards francs CFA taxna ba 89% du ko kaw yi jot ndox mu neex bu sel ci atum 2016 2012 nak 78% la won kon nak yokuti amna jëf yu am solo yoyu nak dafa depo ak gis gisu son excellence monsieur Macky Sall président de la république mi nga xamanteni dafa mësa bëgg yemelé réew tax yi ak réew kaw yi ci walu ndox mu sel de neex lolo tax son excellence monsieur Macky Sall lancé ci wéru mars 2017 ci ngou fat ben programme bu mak war défar lu tollu ci 251 forages gouvernement bu Sénégal nak war ci lekkolo ak Exim Bank di ben banque bu nek ci Chine passe-passe gouvernement bu Sénégal dal moy fexé ba cionou jot ndox mu sel ci taw gi djogé fi ba faw président Macky Sall moko djogé won def nako jaralako ci gouvernement bu Sénégal mu def ci liguey ak djégo yu am solo au fort keur gu né robiné ndox bu sel.